bu ñu dab léegi nii. sama waaj. suñu waaji di suñu mag tamit dëkk Géejawaay di Boubacar Diallo DJ Boubs. nañ ñu wax ne way juróom bu góor moo wàññeeku. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. donc nag DJ Boubs animateur. oh. bu ITV. waaw masawaay. donc suñu mag di Bass Ndiaye di chef de cabinet Aly Ngouille. ñoom ay dëkkandoo ne ñoo jàkkaarloo. masawaay grand Bass ak baax mi ngi fi de. ak baax Boubacar ñu ngi lay jaale waaye si ngeen di jaale ñu ngi lay jaale lu ñu bokk. suñu baay boobu yàlla na yàlla xare ko. amiin yaa rabbal aalamiin ndeysaan may la xolu moom. allahumma may rek ndëgër. ak bëggoon way juróom bi nag. torop Boubs dëkkul Géejawaay mais daanaka du fa jóg seen kër. wallaahi fu mu animé ba pare taal na oto ñëw seet sa ay way juróom. loolu dafa am solo. torop du ko réccu fii mu dëkk nii ak Géejawaay mën na ne non dama ci perte 1 heure de temps 2 heures de temps. du ko réccu xam dere nag yooyu rek. du ko réccu mais chaque jour nu mu def dina ñëw cité des enseignants génn ñu dëkk. seet si ay way juróom doog a taalaat. boo xoolee nit boo xoolee nit rek xam ne ay way juróom du ko réccu te feeñ na ci moom. du ko réccu li nga xam ne mën naa ko seede ndax lu bon bokk naa ak moom benn boîte juróom-benn at. xam ni mu fonke ay way juróom. loolu dafa am solo. ñu ngi koy masaw bu baax a baax. masaw ñàkk na lu fort. mi ngi dund lu metti. waaw ñàkk na lu fort bàyyi. waaw. waaye tamit beneen nan laa ko mën a waxee beneen ndomba tànk. way juru góor. boo ko ñàkkee rek suñu borom dolliwaat na yeneen ndomba tànk sa kaw. wala ni nag yaay kilifa gi. jot na nag nga uuf say rak. yu góor ak yu jigéen. boo dee ku góor am ay mag yu jigéen sax yaa leen waru. ndax yaay kilifa. donc yàlla diisal yan bi. waaye tamit mu attan ko. waaw diisal ko attan ko pare mu attan ko xam nga gars yi dañu naan yal na yàlla oyofal yan bi. mais oyofal yan bi mooy maanaam liggéey bi lu bëri. mais bu ko bu pare may la nga attan. loolu taw feex lay doon. donc DJ Boubs di suñu frère ñu ngi lay jaale lu ñu bokk. muy sa waajur bu góor di suñu waajur ñun ñëpp. di ko jaale suñu frère tamit Pape Doudou Diallo. Pape Doudou ndeysaan. waaw ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax Pape Doudou. donc mi ngi noonu toute la famille Diallo ñu ngi leen di jaale lu ñu bokk. ma saw bu baax a baax a baax nit ku baax la Boubacar. nit ku baax la nit ku mën a partager. ku ñàkk ki ñaan. Sidiki ndeysaan ku mën a partager. baax ku mën a soutenir nit nag. nit la rek nit la. jox ñëpp cër. waaw ñëpp la jox cër. nit la. macha allah. yàlla defal ko nit la. amiin. maa ngi moom Sidiki Souké rek ndeysaan Sidiki Souké. maa ngi koy masaw. gis Ndiaye au cabinet président Ousmane Sonko. nee na moo lay fay sa 8000 francs. déet. bâche jëlal sa xaalis rek. Mansour 8000 francs yi ñi ko bëggoon fay ci kër gi bëri na. mais man maa ngi leen ci la poosam lay jógee ñëw ci man. affaire la. ay tamit nag génneel tamit nag loolu. 10 ans mu yor ma 10 000 door ma 1000. 10 ans ma ne ko mu des 9.